sama rakk dafa feebar. ah bi mu feebaree man ñu woo ma biñ ma wooyee dama daal di jóg dem bàyyi lépp lu ma doon def daal di yóbbaale samay muslaay daal. yow bi mu feebaree ci saasi dañ la woo wala. non non woowu ñu ma ci saasi. moom kum dëkkal sa rakk bi. gorom la dëkkal ak peccorgoom ak benn rakku jëkkëram moom la dëkkal. jëkkëram ma nga fa woon. waa jëkkëram ma nga fa woon bi mu feebaree jëkkëram ma nga fa woon. jëkkër ji woowu la. jëkkër ji woowu ma sama rakk la woow. sama rakk boobu bi ma wooyee. sama rakk boobu France la ne. woowu ma moom woowul direct. sama rakk bi nga xamee ne moo ne France. sama rakk bi ne France. sama rakk bi ne Jacques Mbao moo ko woo. bi mu ko woowee moom it mu daal di may woo ki ne France daal di may woo bi ma wooyee man tamit ma bàyyi lépp lu ma doon def dem. bi may dem yóbbaale naa samay muslaay. bi ma yegsee na ma fekk sama rakk neexuma ma daal di jël garab jox mu naan suur diw ci saa si mu wacc moo xam ne bu ma jaaxal la damaa defe ne wacc boo koy wacc danga naan caa wacc waaye wacc goo xam ne nga mel ni ku branché sa fiilu sa raakoolu SDE muy sotti bu doy waar. man tamit ma daal di jaaxle noonu bi ma waccoo ba pare daal di giif tëdd di nelaw ndekete nelaw yooyu mu doon nelaw dégg nga ndekete nelaw yooyu mu doon nelaw bi mu ko dalee moom la doon nelaw. ndekete feebar na bay nelaw mais yëgu leen dara. mais yëguma dara xaw ma ci dara. bi ma ñëwee nag daal di toog defal ko li ma koy defal ba pare jëkkër ji commencé di wax daan ne waaw maam Fatou de feebaram bii daal ñun yóbbu woon nañ ko ci woowoon nañ ñu benn médecin bi xool na ko nee na daal buñ ko yóbbu woon tamit def ko scanner tamit duñ gis dara. mais nettal na la moom nu mu ko arrivé exactement xale bu jigéen bi nan ka la def ba tëdd noonu. non jëkkër ji nettaliwu ma dara. mais nu mu ko dalee xanaa jékki-jékki wala tëdd noonu. dafa jékki-jékki xanaa jëkkër ji daal tàggoo na fi ne 15 jours yoo xam ne dafay dem Mali. dafay fekki benn féticheur ndax benn jigéenam moo ko booleeg moom. jigéen ba ko booleeg moom tamit dafa am moom it benn féticheur bu nekk ci ginnaawam dégg nga ñun xamuñu ci dara lu ñu ci xam jëkkër ji moo ko toog wax. man tamit bi nga xamee ne bàyyi naa fa sama rakk daal di xëy dem daal di dem. bi ma demee sama rakk bu jigéen boo xam ne mu ngi dëkk fii. moom mais avant loolu ñu yam ci feebar bi nu mu ko dikkalee xale bu jigéen bi jëkkër dafa tukki. bi mu ñibbisee ci la ko feebar bi daal. waaw bi mu ñibbisee ci la ko feebar bi. ñaata fan après ñibbisi jëkkër bi. jëkkër ji 15 jours ndax féticheur bi dafa ne ko da ngay génn sa kër 15 jours. jour bi mu ñibbisee la ko dal wala. non mardi bi la ko dal. mardi bi la jëkkër ji ñëw mercredi ci suba mu dal ko. mardi la jëkkër jóge Mali. mercredi le matin xale bi tëdd. mercredi le matin xale bi daal di tëdd. ba mu xëyee lekk na. bi mu xëyee ndekki na bi muy ndekki jëkkër jaa ngi tagg ndekki li di ko lim di lim ndekki li nag fu ñu dem fu ne nee nañu am na lu mu def ci biir ndekki li ndax moo waral wàcc mu metti moomu. léegi nag bi nga xamee nag xale bi dafa lekk ndekki li rek. dafa lekk ndekki li rek daal di toog fi mu toog fekk sangu na ba pare. toog fi mu toog di diwu bi muy diwu rek la yuuxu ne ay fu ma jëm ak sama njaboot gi bi mu yuuxoo daal ne sama bët yi gisatul. bët yi muur bët yi daal di dafa gëmm bët yaa ngi gis mais dafa gëmm waxatul doxatul loxo yi mënatul dara. mënul yëkkati benn cër benn. mënul yëkkati benn cër boo ko toogalee sax day sànni loos. waaw boo ko toogalee sax day sànni loos. man sama sœur nag ñoo koy yëkkati ak a tëral. ñoo koy yëkkatee ak a tëral. keroog bi nga xamee ne sama sœur bi nga xamee ne bi nekk fii soriwul bi nga xamee ne ñëw na fekk ko ca néeg ba ma nga ñëw fekk ñu solo ko yu xonk coy. ku solo yu xonk. moom mi feebar sër bu xonk yére bu xonk jëkkër ji daal di tarax laa yoo lu weex tal ci instant boobu jëkkër ji ci boppam téléphone am daal di sonné ndekete féticheur ba nekk Mali moo ko woo ne ko ana diw mu ne ko mu ngi nii tëdd goro bi lay waxal de ndax jëkkër ji dafa pousse téléphone ji yaayam. moom nanguwul wax fa mu tëdd. moom yëkkatiwul benn kàddu waxul. moom fa mu tëdd la tëdd yëkkatiwul benn kàddu waxul deful dara. yaay ji la pousse téléphone bi yaay ji def jël téléphone bi ndekete mais libre la. sama benn rakk boo xam ne mu ngi sëy Jacques Mbao daal di koy déglu naka lay wax mu topp ci ginnaawam féticheur bi daal ne ko ana diw mu ngi nelaw ba tey mu ne ko waa mu ngi nelaw ba tey mu ne ko waa ana ginaar yi mbaa rey ngeen ko jël deret ji dékku ko ci bool sotti ko mu daan ne ko waaw dinañ ko def mu ne ko ngeen jël kii yi taxañu garab yi ngeen firi ko baxal ko ba mu ñor ngeen sotti ko bi loolu amee moo daal di féticheur ba moo wax loolu ku jigéen ki waxaat ko goro bi. waaw féticheur bi bu mag bi moo wax loolu ku jigéen ki nga xam ne jëkkër ji nee na kooku jigéenam la
te mu nekk Mali léegi nag bi muy woo jëkkër ji téléphone jëkkër ji xam naa instant bi mu tëdd laxasoo lu weex li mu ngi wérd ay wérdam sama rakk bi tamit mu ngi sol yu xonk coy tëdd waaw ñoom ñoo ko soloon li xonk ndax man bi ma fay jóge ci guddi gi mu solo ko yu xonk cur waaw mu solo ko yu xonk coy léegi nag féticheur ba nga xam ne kane Mali ba ma ko waxee ne da ngay génn sa kër boo génnee sa kër 15 jours boo ñëwee di nga am loo gis féticheur moo ko wax loolu waaw féticheur bi moo ko wax loolu ne ko génn sa kër 15 jours boo ñëwee sa affaire yépp dina baax comme que sa affaire yi dafa xaw a tëju sa affaire yépp dina baax dina ubbeeku léegi mu génn ba mu génnee ba mu ñëwee loolu li xew yépp daal di xew moo tax wax naa ko goro bi ne ko tombe moo waral ay gaaf kii ñëw na lii dal sama rak ba mu dalee sama rak ajjuma jëkkëram ba mu ñëwee toog ci sama biir néeg ba ñun lu ñu xam moo ñu ko xamal moom xale bu góor bi moo mel ni ku jëfur wax moom xale bu góor bi moo mel ni ku jëfru barke Mohamed moo tudd turu ndaw si nga xam ne moo ko booleeg féticheur bi ki ne Mali di jigéenam moo ko booleeg féticheur ba dégg nga léegi ba nga xamee ne sama rakk bu góor menacé na ko fekk mu toog fa 3 fan yoo xam ne ñëwul seet si jabaram ndax jabaram dama ko génne indi ko ci sama kër ndax foo dem dañ la naan kii foo ko feebar bi dalee bu fa toogoon 3 fan bu soobee yàlla di ngeen ñàkk seen rakk maanaam ci gàttal sa rakk dañu koo sacrifié maanaam dañ ko bëgg ut alal tax na jëkkër ji tay la ko ca Mali pour ñëw xale bi dara dal ko mais macha allah mucc na ci 3 fan yi mais ba tey mënagul dara mucc na ci 3 fan yi ndax 3 fan yooyu moom lañ ko àppaloon ndax 3 fan yi bu toogoon ca kër ga nga bu toogoon ca kër ga 3 fan bu soobee yàlla di ngeen am di ngeen naqari loolu leen naqari ba ma ko indee ci sama kër ga tamit mënul dara waxul xoolul cëram yi mënul dara boo ko toogalee sax mu sànni loos ba tey nii xale bu jigéen bi mënul dara ba tey mënul dara te ba ma ko indee sama kër muy bésu alxames ci guddi ba indi ko sama kër toog na 10 fan ak juróom yoo xam ne demul cabinet sawul léegi moom à peu près ñaata weer ngi ni bi mu ko dalee moom daal yëf yi mu ngi ko daloon le 23 mai la ko daloon le 24 mai ma indi ko ci sama kër ba fi ñu koy waxee nii mënul dara te ba mu wasinee ma nga wasin mois de mars la wasin xam nga ne doom ji kon boobu bi yaayam di tëdd 2 weer la am. kon liir bu tooy la feebaraale. liir bu tooy xepp la feebaraale. waaw liir bi jamono ji bu dee mars la juddu mi ngi am à peu près 4 mois. waaw 4 weer la am. maanaam léegi moom mënu ko toppatoo mënul lu ko am dara. yëgatul na sax am na doom. da nga koy teg ci wetam sax du ko sentir. waaw du seen meew du seen couche du lu ñuy faje seen doom du dara. kon xale bi kon fer na. xale bi fer na maa ko feral maay jënd couche maay jënd meew maay jënd lépp maay def lépp. léegi dem ngeen ci yeneen ay seetkat mais li ñu leen wax mooy lu ko dal dañ ko koo teg. ma ne dem naa ci fi mu toll tembe nii fanweeri sëriñ waxuma ne sëriñu falaa yi fanweeri sëriñ yoo xam ne dañuy dugg ay xalwa foo dem jëkkëram lañ lay wax lii ko dal nii jëkkëram moo ko def te sacrifice la def jabaram bu mu fa ñëwati man leen ñëwatu fa ndax dàq naa ko du fa ñëw man leen saa yu fa masaana ñëw bu demee xale bi day gën a feebar bu ñëwee day yor kurusam di wérd la muy wérd kenn xamul lu mu doon. sama rakk nag la nga xamee ne ñoom dañu ko naroon muy 3 fan lañ ko àppaloon pour mu génn àdduna dañ ne woon bu génnee àdduna ca perkaal ba ca la ñuy mottalee li nga xam ne mooy cangaayu xale bu góor bi nga xam ne pour alal la ko doon defee pour fétiche ñun nag tool nii mën nañu wax ne da doon ñëw sa kër pour mën a doggali xale bu jigéen ba pour li des ci canga bi mu mën ko am mooy perkaal bi nga xam ne mooy tax sangu bi mat mën a am alal. waaw loolu la doon wut. ndax saa yu ñëwaan pour moom day gën a aggraver affaire bi. saa bu ñëwee xale bi day yëngu. saa yu ñëwee yëngu. ba yaayu xale bu góor bi ci boppam taxaw na tiim sama rakk bi ne kii ndax dina wér kii de wérul dara sama rakk bu jigéen tontu ko ne ko nit du feebar nga tiim ko naan ko kii wérul. li nga wax du dëgg du yoon kii bu soobee yàlla dina wér ak jàmm ñun nag ñu ngi ñaan bëgguñu suñu rakk dee ñu ngi ñaan képp kuy féticheur képp koo xam ne mën nga ci dara nga dimbale ñu ngir yàlla war a suuli ak ku am xam-xam yàlla may la rek ak ku am xam-xam te yàlla may la ndax ñun fi mu ne jeexal nañu tàkk dañoo bëgg rakk be mi ngi may wax ne seeni or sax da ngeen ko mujj jaay di ko yóbbu ci sëriñ bi wóor na yàlla ak yonent bi deseetuma dara lépp luy or di weñ ci man jaay naa ko sama rakk ba nga xamee ne moo nekk bitim réew lu mu amoon yónnee na ko lekkatul naanatul talatul sax liggéeyam ndax lii ngir yàlla war a suuli ku ci am xam-xam wala nga am ci lépp loo xamee ne lu yëkkat sunu rakk ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëriñ Babacar nga dimbale ñu ci.
saa yu ñëwaan pour moom day gën a aggraver affaire bi. saa bu ñëwee xale bi day yëngu. saa yu ñëwee yëngu. ba yaayu xale bu góor bi ci boppam taxaw na. tiim sama rakk bi ne kii ndax dina wér kii de wérul dara sama rakk bu jigéen tontu ko ne ko nit du feebar nga tiim ko naan ko kii wérul li nga wax du dëgg du yoon kii bu soobee yàlla dina wér ak jàmm kii